بالله من الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di jox kenn ku nekk wàccuwaayam di nuyu góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi di leen baalu àq di ñaan yàlla ñu yàlla boole baal di jiital ci nuyoo yi ak ziyaare yi nag sunu kilifa Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di nuyu ak ziyaara kilifa yi penc bi ñu ñëw tàmbalee ko ci imaam yi ak notable yi ak mag ñi nga xam ne ñoo jiite gox bi di leen di ziyaare bu baax di leen jox seen wàccuwaay di jagleel nuyoo ak ziyaar nag daayira soppee Serigne Saliou Mbacke bi nga xam ne ñoo baaxoo amal bis bi at mu nekk muy bisu sant Serigne Saliou di leen di jagleel nuyoo di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol Serigne Khadim Diba bi nga xam ne moo nekk ci boppu daayira bi di mu jàllaleel ñu nuyoo bi ci booleem di mbokkal daayira bi ak booleem ñi nga xam ne ñoo tegu ci jotaay bi di sant yàlla bu baax bi ñu mayee ñu fekke waat jotaay bi ñu ko fekke waat at yële ñaan mu may ñu fekke ko ay ati at te lépp ànd ak wér ak sago mu mel ne li olof di wax naan mbuus defut lu gën pepp manees na koo wax ci jotaay bi ñu daje muy ab jullit teewewut jotaay bu gën jotaay bi ndax jotaay boo xam ne ay mbokki jullit dafa daje di jàng alquran di julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di yëkkati xasiida yi Sëriñ Tuubaa yi di waxtaane diine ak di laabirante jotaay boobu jotaayu yiw la jotaayu barke la kon ñëw teewe si jotaay bi mooy yaa ngi teewe si loo xam ne bii luy dundal sa xol la di dundal sa ruux yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñoo waxoon ne bokk na ci juróomi mbir yi nga xam ne jullit bu nekk yoreel na ko mbokkum jullitam mooy bu ko mbokkum jullitam mu woowee ci lu baax loo xam ne bii lu koy jariñ ci diineem la di ko jariñ ci addunaam nga bàyyi lam doon def te dem wuy ji kon buñ ñëwee ci jotaay bi dañoo wuy si jotaay boo xam ne ab jullit ñu ci woo ñu ñëw ngir ànd ak moom lu baax lim nekk waaye dañoo ñëw ci jotaay bi itam nag ngir feddali wëllëre woo xam ne wu doxoon seen digg ak sunu way jur wala di wëllëre woo xam ne lislaam a ko lal ak jikko yu baax ak ub taalibe tax mu jàppoon leen lool ngir seenu doxin yéen itam ngeen jàppoon ko ngir yaakaar gu ngeen am ci moom ak kóolutu gi ngeen am ci moom kon bu ñu fi teewee ànd ak ñii ñu àndal tey ànd ak Sëriñ Murtala bu su sama rek ak jëwriñ Sëriñ ma jee jatara ak Sëriñ Mansour Ba ak ñi ñu àndal ñëpp ak waa fédération bi nga xam ne ñoo fi yendu àndoon ak yéen liggéey bi feddali wëllëre ak wan leen mbégte mu ñu am ci seenu taxawaay ci liggéey bi ñu ànd di ko defal Sëriñ Tuubaa te di ko jaare ci Soxna Jaara loolu moo waral sunu ñëw bi kon ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bi bu baax a baax di leen ci ziyaare bu baax di ñaan ngeen yàgg koo taxawee lool di ñaan itam lépp lu ngeen ci def ngeen daje ceeg ngërëmul yàlla te suñu borom nangu ndax ab jullit moom lépp lu muy def ci lu baax loolu yi rek la ca war a ñaan mooy rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim yow yàlla nga ñu nangul lu baax li ñuy def danaa koy faral di wax ne yonent yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ak doomam ja Ismaayil ba ñuy yëkkatiwaat kaaba ga di ko yeesalaat ndigalul yàlla lañ ci amoon bañ ko liggéeyee ba liggéey ba sotti lañ tëjee liggéey ba mooy rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim mooy yow yàlla nga ñu nangul liñ doon def te li muy tekki mooy kon
jullit bi lépp lu muy def ci lu baax la lu mu rëy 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 ak lu mu yaatu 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 na fexe ba na ko tëje ñaan yàlla yow yàlla ñu ko nangul ndax nangu yàlla rek am solo li ngay def ci lu baax nit ñi luñ ko soow soow ak luñ ca bëgg bëgg ak luñ la ca tàgg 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 te suñ borom nanguwu lañ ca wax lu am def lii sëriñ bu mag bi di wax ci Jawharun Nafis ne boo defoon lu neex nit ñépp te yàlla àndut ak yow ca la nga def du la jariñ waaye boo defoon lu neex yàlla te nit ñi ànduñu ak yow ca la nga def dana la jariñ fii ci àdduna dana la jariñ ci àllaaxira moo tax ak nangu rek ko te ñaan yàlla ñu ko yàlla defal ñuy feddaliwaat bu baax nekk sëriñ Xaadim wóllëre yi ndax diggante bi yàgg na du dem bu dugal ci dem mi nga bëgg a def ay fan waaye ni ab jullit war a ànd ak mbokkum jullitam mu ko yàlla booleel ak ni ab taalibe war a ànd ak mbokkum taalibe mu mbokkal pas-pas noonu rek ngeen gis lañ gis ngeen di fa doxee ñun ci liggéey bi ñu bokk seq muy liggéeyu Soxna Jaara yéen a ngi ciy def yitte yéen a ngi ciy def ak farlu waaye yéen a ngi ciy def ay taxawaay yu rëy a rëy yoo xam ne xam nañ ne lay seen yéene ci liggéey bi moo ëpp fu taxawaay yi ngeen di def ànd ak taxawaay yu rëy doon loolu ñu ngeen ci sant bu baax di feddali wëllëre wi di seereel mbooloo mi fi teew ne ay jàmbar ngeen borom bi pas-pas ngeen borom bi yitte ngeen pas-pas boobu ak yitte jooju ak njàmbarte boobu ngeen am ci lépp loo xam ne bii lu jëm ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa la yàlla na leen ci yàlla saxal waaye yàlla ñu ci yàlla saxal ñun ñëpp ci barkeb alxuraan ak ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu bu baax nag suñ mbokki jullit yi ñu fi fekk mbokk ci ak tarixa tijaaniya muy lu am solo loo xam ne at mu jot saa su ñëwee danañ leen fekk ñu bokk ak yéen jotaay bi loolu di loo xam ne li muy firndeel mooy ñi dëkkee ci penc mi ak ñi dëkkee ci gox bi doxin bi ñuy doxe mooy doxin bi yàlla sant jullit ñëpp ñu doxe ko ni te mooy booloo nekk benn xam ne ñoo bokk yàlla ñoo bokk yonent bi ñoo bokk alxuraan ñoo bokk yi yoon wu ñuy dox muy yoonu lislaam ay jullit fu ñu nekk rek loolu la ñu war a jiital buñ jiitalee loolu rek seen ànd dana yomb seenu déggoo dana yomb waaye seenu dimbalante yi dana yomb lu baree bari ci jafe-jafe yi am mooy léeg-léeg am na ñoo xam ne kuréel bañ bokk lañuy jiital ci lislaam yi ñu bokk am ñoo xam ne sëriñ bañ bokk lañuy jiital ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sëriñum ñëpp ku nekk bu jiitalee sëriñam wala ku nekk bu jiitalee kuréelam rek bu boobaa jafe-jafe mën naa am ak ñàkk déggoo mën naa am waaye buñ jëlee lislaam yi ñu bokk teg ko ci suñ kanam jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ko ci suñ kanam ak alxuraanul karim ànd bi dana yomb déggoo gi dana yomb tey jàmm dana am te loolu moom la suñu borom digle wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'u yoon wi mooy yoon wu jub bi nga xam ne moom la rëdd kon na ngeen ko topp te yoon woowu mooy yoon wi yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi te mag ñu baax ñi ñuy xeeñ seen i jeexit ñoom ñëpp foofu lañ teewoon seen tànk kon ku leen di mbubboo nit ci seen i taalibe nga bokk foo nekk fu nekk ña nga fa nekkal war nga leen a yéene jàmm war ngaa seq ak ñoom jàmm waaye war ngaa seq ak ñoom ak njekk ak teraanga te loolu lañ fekk fii ci gox kon nag loolu yàlla sax yàlla la ca dolliku nag kañ di ko daaneele mooy lañ daan wax rek lu baax lii ngeen di def daal te muy jaamu yàlla di liggéeyal Sëriñ Tuubaa na ngeen ko sax na ngeen ci sax te dëgër si na mooy ci bu baax a baax xam ne nit moom lépp lu muy def ci lu baax da caa war a yamale am ñu ko ciy wéttaleeg ñàkk ñu ko ciy wéttale bu dee lu baax la te muy lu suñu borom santaane rek bu ca saxee mbooloo àndi ca ak moom ak ñàkk caa ànd ak moom du teye fa mu jëm moom dana fa àgg insha allah ndax kuy dox ci lu baax yaa ngi dox ci yoonu yàlla te kuy dox ci yoonu yàlla suñu borom a lay dimbalil bopp in tansurullaha yansurkum te yusabbit aqdamakum ngeen dimbalee yàlla yàlla dana leen dimbali te dana leen dëgëral yàlla niñ koy dimbalee mooy sax ci njub bàyyi lim tere
lim ñuy dimbalee mooy danañu defal xéewali adduna danañu defal xéewali àllaaxira te ko yàlla taxaw rek doo wéet ku yàlla dee itam doo daanu insha allah tabaraka wa taala kon liggéey bi da ngeen ci gën a sax bu baax a baax a baax Yonent bi alayhi salaatu wa salaam day wax ne ahabbul a'maali ilallahi adwamuha yàlla jëf yu baax yi mu gën a sopp mooy jëf yoo xam ne ña koy def dañ koo saxal wala ko koy def da koo saxal jëf lu mu néew néew te ko koy def saxal moo gënal yàlla jëf ju bari ju baax te ko koy def saxal na ngeen ci sax bu baax a baax góorgóorlu ci bu baax a baax def ci it te xam ne mënu leen a def lu gën lii mënu leen a yëngatu it ci lu gën lii kon ngal la ba leen ci suñu borom xiiree ba leen ci suñu borom defalee tawfeex ngeen di ci yëngu kon yàlla jëm kanam yàlla na sax bu baax a baax a baax dañ yàgg koo teewe yàgg cee dajeeg barke yàgg cee dajeeg gërëmul Sëriñ Tuuba di nuyu bu baax nag Sëriñ Souhaïbou Diouf mi nga xam ne mu jot ñu daje fi mu fi def ay waxtaan yu am solo yoo xam ne lépp soññee ci diine la ak yéete ci diine ñu koy nuyu di rafetlu bu baax taxawaay yooyu di ñaan amiin